aussi Tataguine doon dëkk boo xam ne dafa digaloo ak jegem ak waa ndox mi maanaam donc ci wàllu xarala ak aada ak cosaan muy diiwaan boo xam ne woom na torop ci mbir yu bari ba tax na cuune du fi ne Tataguine ndax du doon dëkkab cuune yaakaar naa bu ñu xuusee ca kanam ca wax ja mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk nag ñun bon ñoom dina firndeel li tax ñu ne Tataguine cuune du fi nekk ndax ni dëkk bi bindoo woon la woon muy dëkk boo xam ne traitant yi dañ fee newoon këri tubaab yi it nekk fi muy CFAO devait chômer ñooñu ñëpp daal jamono bi nga xamee ne ni traite la ñuy wax fii traitant ñuy jënd gerte gi taxawala gu ñu koppe da am ay naar aussi nekkoon fi libano-syrien loolu yëpp doon loo xam ne dafa jur ak jaxasoo ci wàllu aada ci wàllu yu bari ba tax na donc ñun ñi nga xam ne ñooy tuut tànk fi newoon am ay mag yoo xam ne itam jël nañ ci ñoom ndax xam nga Tataguine daara ji école bi 1929 lañ ko sos 1929 30 kàngam yu bari jaar fi donc influence boobu yëpp nekk ci bu ñu nee ndox mi it di nga xam ne bon démb ay yoon amuloon géej gee fi ne woon donc jiwaalo ñu naan jong loolu yëpp doon ay influence yu nekk ci dëkk bi waaw ma màggee ci biir loolu sama waajur it doonal nag kilifa gu yàlla barkeeloon itam fii ci biir dëkk bi mu ami seede trop waaw en gros daal bon Serigne Sène loolu la mu def ak ndawam fii football mën na fecc salsa lool it ak ay naataangoom parce que ñun loolu la ñu bàkkoo woon bi ñuy tut tànk fii ci dëkk bi maa la dàq solu maa la dàq fecc salsa maa la dàq football maa la dàq jàng ñeent yi dafa nekkoon lu ñu soxal ñu ci am ak kujje te yaakaar naa ñi ma maaseel jamono wax dëgg yàlla boo xoolee dem nañ ba am ci candidat président de la république muy El Hadj Issa Sall bu PUR donc voilà un peu ce qui s'est passé. dëgg la loolu sëñ loolu dëgg la léegi ñu bëggoon laaj ñun dañu seetlu ne Serigne Sène pour teeloon a am lante la ak mag ñi fi newoon ñu bëggoon ko laaj loolu ana lan moo ko waraloon. loolu jege woon mag ñi loolu nan lañ ko mën a jàngatee. waaw lu simple la rek damay doomi mag xam nga man sama papa 1880 la juddu kon ñi ñu fi doon wax ay mag ay baay man rakk lan ma defoon relation bi na diggante rakk nag ak relation bi na diggante doom ak baay amoon na du benn lii taxoon na ma jege mag ñi lool ñu uufoon ma ci seen biir def ma rakk ndax li may doomi mag loolu taxoon na ba bu ma waxee en tout cas li distance bi dox sama diggante ak ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ dëkk ma bokk ak ñoom jamono loolu waraloon na ko parce que ñu ci bëri seeni wayjur doom lañ leen jàppe woon mais man rakk lañ ma daan jàppe di ma woo bien que ma maaseeg jamono ma gise woon nag ne loolu nga xam ne nag moo amoon aussi mag ñi dañu ma daan wax kaay ma ñëw ñu ne ma téyel bu njaboot gi màggee ëllëg nga jox leen maanaam liñ ma doon yedd di ma yar di ma yokk uuf ma ndax ni ma amoon possibilité jege leen te seen ak njaboot mënu ko woon taxoon na ba man noonu laa gisee daal ba tey bu ma sañan yow ak say moroom ak ñeneen ngeen di ñëw parce que kenn ku ci ne nag xam nga Serigne Sène li mu doon ci seen kër bu caaxaan jeexee ba jeex yaakaar naa boo jëlee 95% des maisons ci kër ci dëkk bi en tout cas lu fa doon lu ñuy régler ci lu dalilu xam nga man cër ba ma ca am ak taxawaay bañ ma cay xaare waaw. loolu leer na sëñ léegi ñu bëggoon
bëggoon rek nga indi ab pàttali ci mag ñooñu nga xamante ne yàlla dogaloon na nga amoon ak ñoom ay relation particulière bu bëggoon rek nga fàttali ndaw ñi mag ñooñu nan lañ doon dundee jokkalante bi amoon seen biir ndax loolu dañoo seetlu ne ndono la boo xamante ne xale yaa ngi ko bëgg a yàq ñu bëggoon nga indiwaat loolu ndax xale yi ñoom ciy jëriñu tey. waaw boo gisee kàddu yi may jël ci xew yi am ci dëkk bi yu ci bari li ma leen di wax mooy ñun dañoo waroon a raw mag ñi ndax kii dafa jóge Jolof kii jóge Njàmbur kii jóge Bawol kii jóge Kajoor ñu toog daje ci Tataguine ndax sànq wax naa la ne commerce bi ni mu fi bindoo woon la Tataguine doonoon dëkk bu riche ndax traitant yi doon xëccoo li fi nekkoon maanaam genre comptoir libano-syrien yi nekkoon fii mais ñooñu bi ñu fi ñëwee ànd nañ ànd gu rafet goo xam ne tey dem nañ ba tuddantey doom dëkkin wu rafet waaw kon ñun ñooñu nga xam ne ku ne dafa jóge béréb ñëw su fekkee ne àndoon nañ ànd bu rafet noonu ba kër goo dugg tey boo fa wooyee tur muy tur woo xam ne geneen kër la bokk te kóllëre rek laloon ko kon ñu excusez-moi ñun ñi bokk juddu nan lañ war a mel ñun dañoo bokk juddu kon ñun ñoo war a raw mag ñi ci ànd ci juboo ci déggoo ci bennoo ci soppante ak bëggante tey nag man xawma xale yi lu leen dal ndaxte démb mag ñi bi ñu fi ne benn dërëm a ngi fi woon de waaye ni mu duggee tey duggeewu ni woon démb ci biir mag ñi ba yàq seen kóllëre déedéet mag ñi au contraire ku nekk da ngaa bëggan sa moroom am dinaa la jox anecdote xam nga man sama baay bon jula la woon ñu yor mbaaru boucher fii mais da nga daan gis ne da ngay toog ba yàgg benn saret mooy ñëw teg wëllu walla mu teg yëkk wu mag ab xale bu ndaw lan koy jox mu ñëw nuyoo ne baay meese laay laaj ñu góor gi ne lan la mu ne sama baay moo ne nag yi dañ doon naan ci kuuti yi jamante mu ne wàcceel mu wàccee ñu woo naar yi nga xam ne ñoo doon res affaire boucherie yi ñoom bay Matar Sugu ak Amet ñu ñëw ñu ne ndax nag wi mën naa fanaan wala nag wi mënul fanaan lu ci mën a am daal bu ñu ko liggéeyee ba pare boroom du ñëw léegi nag góor gi bu demee ba indi coggal parce que xam nga góor gi danaan indi coggal jëlee Mbàkke wala Daara Jolof ay fanweeri nag ak nangam ay ñeent fukki nag ak nangam day jékkee-jékki ba yàgg mu ne demal ne sa baay diw bu ngoonee dama wuy si ànd ak xale ñoom seen kot la woon quoi su ko defee nga dem wax ko góor googu mu ñëw su ñëwee ñu ànd ci biir coggal gi nag yi mu ne ko sama waa ji nag wii laa bëgg nga remplacer nag wa nga fi yàqule woon indil ma ko ñu dem ñoom ñaar waxtaan ba juboo ki war a teg moroomam xale ba dàq nag wi yóbbu waaye loolu amul tey bu seb tey say xar muy jar ñaar fukki junni boo dof la woon ba mu dam mbaa oto mbëkk ko boo ñëwee ne da nga ko koy jaay mu ne la mën naa ci juróom-ñaari junni ci xar moo xam ne tànk baa damm waaye bu dutoon loolu ñaar fukki junni fanweeri junni nga koy jaay kon gis nga différence bi am ah ñële danoo yéenante woon te dinaa la ci wax ne dem naa ci ba nga xamante ne bi muy génn àddina dane ma tool yi ma la bàyyee nga koy bay gétt yi la jege war koo yàq ma ne waaw mu ne ma ba nga may dab si bul fayeeku ruur ndax nag wu la yàqal yaa ko moom ndax gétt ga fa gu la yàqal te yi la jege ñoo la mën a yàqal te yooyu yëpp la ko barkeel sama loxo génnu ci yaa ko moom kon donc mag ñi ànd bu rafet boobu la ñu àndoon ñun nag tey kenn xamul ndax nag boo seetee dëkk bi démb du dërëm bii ñuy dàq bu nu jëriñoo wut bi maanaam matériel moo taxal nit ki taxaw ci pénc mi wax ñu koy déglu de déedéet ay jikko ay valeur daa nga gis mag mu ñëw yére yi mu sol weex tàll xorom ndax mbey mi waaye day jël kàddu ci pénc mi ndax booba gis na ne jom soit la làmboo ngor la làmboo kóllëre la am ñàkkut fayda du workat ku sàmm kàddoom la loolu nag tey bëgg a réer ndax ki ne nag moo yor dërëm ma war a wax ci penc mi nag dërëm yi mu yor xamuñ nu mu amee dërëm yooyu
te mag ñi sa démb amin dañ ko doon seet waaw amin dañ ko doon seet ndax bëggal nañ lu leen lew bëggal nañ lu bari lii mu ma dénk ci sama wayjur dénk tey ci wàllu bu ma lekk ruur ndax nag yi maa leen moom nu ni mel la ne ma na nga dund ci saw ñaq ñetti yoon waaw nga xam ne kon ñoom donc loolu la ñu xaman dund ci seenu ñaq tey nag dërëm yi dañ koy lijjanti boo ko amee ñëw ci dëkk penc mi di ci def noo xam ne doy na waar nit ñi toppee la noonu loolu nag musiba la woon amuloon démb ci dëkk bi Tataguine waaw. seetlu bi nag mooy comme ni nga ko waxee ndono loolu mu ngi bëgg a nax saay te ñu jàpp ne ku mel ni yow ak say morom ñi nga xamante ne sëy loolu mag defoon nañ ko ci ñoom ndax ñooñu waruñu jóg yëkkati seen kàddu di wax ndaw. waaw mais ñu ngi ci yaakaar naa tudd mu ñu dem bu ma fa jëlee kàddu danaa delloo si nit ñi ci lu ni mel yàlla na tere dëj yi ñu fi am aussi boo fa déggewul sama kàddu loolu la nanu rafetal nekkin wi nanu àndaat parce que yéen gune yi fi nekk tey ci dëkk bi ñenn ñi ñu ngi fi toog di wax waaye ku ci nekk bañ lay ngénte sa yaayu moroom moom mu ngay waxal dafa ndawtal bu ñëwul sax togg xew wa bàyyi diw mi ngay manqué de respect est-ce que jëliwul sa yaay mu sëy si kon kay xanaa li ñu bëgg a indi ci jamono ak yaree diku moo nekk walla muy ak xamadi waaw mënuma ko tudde nag reewande ndaxte réew moom day mbokkam beew te ka koy def xej na mooy ku lu ko jomb dab te loolu newut fii ci ñun daal kon nit ñi il faut ñu yaru il faut que xale yi delloo si seen bopp ci lu bari mag ñi aussi di waxtaan jigéen ñi nag am nañ ci part de responsabilité bu baax a baax a baax a baax moytul ma diw moytul ma lii moytul ma laa ndax kalaay politique yu bon yii nga xam ne politique waxi kese la bu jaa waxi kese du def leneen politique waxi kese la dari nag parti yii ñu bokk danoo jàngalut seeni militant luy politique loolu it loraange la ci dëkk bi tey muy syndicat bi muy parti politique bi kenn jàngalul say membre vraiment li nga leen di yënguloo ba ñu xam ne lan la waxi neen la bu ko defar taxee jóg noonoo waru faa juddoo jaaduwul parce que bu fekkee ku nekk dangaa bëgg a defar sunu mag fii en tout cas bu ñu ko déglu woon ñu xool muy Ndiaga Mbaye jàppal fii ma jàpp fii ñu bokk fu nu jëm maag yow war na noo bañ a noonoo waaw defar dëkk bee ñu tax a jóg bu ma jiitee damay fexe lu la amaloo jàmm man tam bu ma jiitee damay fexe lu tax nga am jàmm ah waaw kon kay bu nu boolee sunuy doole la nga yor ak la ma yor la ma manqué nga mottali ko li ma manqué nga mottali ko lépp doon sàkku teefu taw féex pour ñu doxal dëkk bi kon kay war na noo bañ a mën a réeroo waaw. sëriñ ñu jàpp ne yow ngay mag ci dëkk bi yàlla def aussi nga jàng am na ngay dénk xale yi tey nga xamante ne xarala yu bees yi am nañ seetlu ne léeg-léeg xale yi dañ ciy xaabaabal yow mi nga xamante ne mag ñi yar nañu la nga boole ci amuk njàng ana lan ngay dénk xale yooyu tey. xarala yu bees yi day baax na torop waaye man de am naa ci lu ma naqari ndax am na xët mun ci ubbi tudde ko Tataguine va mal li ci xale yi waxante neexuma dara waaw man dama yaakaaroon ne dañ ko war a ubbi ku nekk fa nga ne njariñ ya nga fay jëlee nga di ko dugal ngir xibaar ko ñi fi des ñu mën koo jàng pour gindiku jëmale seen bopp kanam waaye du lu ñuy jël tey def ko jumtukaayu xastente jumtukaayu weerante ak ay saaga d'ailleurs nit kee war a jombale boppam sax loolu ñu koy seetaan muy génney saaga ku ko ci def ci dëkk bi aussi def nga loo xam ne lu ñaaw la ndax sa waajur kenn xamewu ko woon loolu fii mag ñu yiw a fi dëkkoon Tataguine mag ñu wekk am na fii ay mag yu daan añ ba suur arrêté oto dem waxtaan ak Senghor ñibbisi kon nga xam pour mu wax la li taxan magi Tataguine ñu fonk leen ñoo xam ne tey sëriñ su baax si
dañ daan añ dem seeti leen mbaa ñu wuy si leen man mun naa laa wax fii sunu kër fii ku lu xalif général Baye Fall fanaan nga fi ay mbàkke yu mag ay sëñ Modou Balla Dior ay sëñ Modou Fatou Khary Mbàkke ñooñu ñëpp dañ doon ñëw fii est-ce que dina rafet man ma génn ci ab vidéo di wax ju ñaaw njabootuk ñooñu di ko seetaan jaaduwul xarala yu bees yi dañ ciy dem uti gëstu waaye du dañ ko war a jëriñoo pour di ci yàqoo parce que am na ci site yoo xam ne la ñuy génne dara baaxu ci jëmewul kenn fenn kon góorgóorlu daal day wareef ci xale yi ñu ràññee lay ràññee nag mooy nga xool ci li am ak li nekk lépp la cay ngëneel nga génne ko jëfandikoo ko waaye nga bañ a def ay ñaawteef ak ay wax yu ñaaw ci lii nga xam ne mooy xarala yu bees yi nga xam ne tey bu nu góorgóorluwul daal tubaab bi nax nu nam luy naxe mooy jàng na ba am xereñuk indi fi lii di xarala yu bees yi yow nag au lieu que nga jëfandikoo ko jëfandi boo xam ne nii day doon jëfandi boo xam ne da ngay segg waaye da lay yàq ndax élève bi bu defatut exercice liiratut ab livre lu may foo ko fekk ma nga yor portable di ca def lu mu warul def mu ngay ordinateur ba xaalis ko bu boobaa kay tubaab bi mu ngi lay sànk ndax doo mën a jàng yow am tey ak daluk jàng ba mën a xam boo xam ne dina la may nga sos lii mu sos tey déedéet yow kay da ngay jël loolee mu sorele la ak lay buntu njàng ak buntu yokk xam-xam mais def ay installé ay jeux yu bari ay po nga di ci fooyee sa bopp bañ a jàng mi kon bu boobaa yow xarala bu bees bi amalu la njariñ kon mag ñi war na noo seet di yër seeni njaboot bu nu ko yoree